Abdou Karim Gueye xurum xaq doo mës a am ndam parce que tu es un faux type. joxe hélas. xam nga man 4 ans ngi may def vidéo yo ma waxoon 2021 2022 2023 waxoon ci benn sujet tey mënoon nga ko indiwaat ak contexte ba la mu laajoon nga ñëwaat ma am lu ma ci rectifier mais bu fekkee ñin ñi personne man loolu du ma ci changer maanaam la ma waxoon ca Barthélémy Dias mënuma ci changer la ma waxoon ca Bougane du ma changer position Youssou Ndour defoon naa ci moom vidéo soo ñëwaatoon tamit loolu laay waxaat Adji Sarr la ma jëkkoon a wax ci moom ba tey loolu laa jàpp maanaam jigéen bu vulnérable la jigéen bu innocente la man du ma changer ci loolu. xam nga dafa am nit ñoo xamante ni dañuy incarner ni ñoom dañu pieux dañuy incarner ni ñoom dañu saint parce que yàlla dafa ni bu leen ñëwee ci man sama yërmande laa leen di àtte bu fekkoon nit ku ne dama la topp ci sa jëf rek du baax mais gi nga genre ñun ñooñu di incarner loolu dafay mel ni à chaque fois yàlla da leen di démasquer. Abdou Karim Gueye xurum xaq su defee vidéo di tagg nit la minute qui suit xale yi dañ koy génnal vidéo boo xam ne nit kooku muy tagg da ko doon saaga di ko wax lu ñaaw di ko xas Moustapha Diakhaté su ko dee tagg xale yi génn bu mu ko doon waxee lu ñaaw Bougane Gueye wax na ko lu ñaaw ñépp ay ñoom Barthélémy Dias ku mu mënti wax rek xale yi dañ koy vaar fan yi sax dama ko dégg mu naan Cheikh Yérim Seck waaw dafa war a dellu si di ko defal ay éloge te xoolal xale yi dañoo génn vidéo boo xam ne dañoo wax naan Cheikh Yérim yow t'es un vendu di ko wax lu ñaaw billaay wallaay taala yi maanaam Abdou Karim Gueye demoon na ban interdit que Sen TV ak TFM dama gis benn vidéo mu naan waaw Ousmane Sonko xam nga doon toogoon këram mu may wax naa man duma xeexal kenn pour ay martyr genre xam nga di jéem a dénigrer Ousmane Sonko xale yi génnal que ci vidéo VAR boo xamante ni ci même plateau bi muy waxee lii di xas Ousmane Sonko dañ ko defalaat ci même plateau ci même émission même journaliste la ko xale yi génnal vidéo boobu muy tagg Ousmane Sonko naan ba ma demee ci këram Ousmane Sonko ku jàmbar ku am fit boo ko xoolee bët yi day saxaar di ko tagg xoolal nit kooku. muy autoproclamé wu nag ni moom kooku c'est un religieux quoi maanaam nit koo xam dafa pieux dafa saint xam nga Macky Sall moom day suul ndaanaan maanaam boo gisee ni mu def Ismaïla Madior Fall xam nga Aïssata Tall Sall ni nu meloon ak yooyu li leen di Macky Sall di soppee di leen transhumer ñu nekk ci yenn yi moom dafay suul ndaanaan Bougane Gueye moom day fekk nit ku jàngi woon say parents dugal la école ba nga am say diplôme nga génn sesti nga ñëw ci média muy la lemal ba mu jekk sànni sa mbalit ma kaay ma def la saagakat ak xastekat noonu la Bougane Gueye di def xam nga Ousmane Sonko nag nu muy def nit maanaam nit ku ko bañ moom day dox yow ngay faqasalu ci ginnaawam maanaam Ousmane Sonko day détruire nit soo ko bañee da lay détruire yow day tax yow da ngay bon maanaam da ngay bon Abdou Karim tey jii bu gisoon góor jigéen boo xam ne dafa bañ Ousmane Sonko ñeme na lëkkaloo góor jigéen boobu pour ñu xeex Ousmane Sonko maanaam Sonko fob yi ñi bañ Ousmane Sonko ku ci rayaloon sa morom sa taaw sax yow divergence boobu ñeme nga ko teg na le bàyyi ko te ngeen ñëw ñu kaay ñu xeex Ousmane Sonko mais waa ji yàlla moo ko samp Ousmane Sonko yàlla moo ko dooleel Abdou Karim Gueye xurum xaq doo mës a am ndam parce que tu es un faux type. joxe hélas. pas de fauché de duñ la bàyyi sur notre chemin de on va se battre de bu leen foog ne yéen Sénégal lu mu leen jaraloon pour ngeen yàq ko daf ñoo jaral lu ko ëpp ñu def ay sacrifice ñu rey ñu tëj ñu gaañ ñu ba ñu egg si fii lim leen jaraloon daf ñoo jaraloon lu ko ëpp. waaye lu tax duñ ko topp sax damaa yem ci benn vidéo ay studio Fall muy ñett li naan Ousmane Sonko waaw ñi ko topp ay mouton lan ni sax duñu ay mouton sax mais ay jaam lan parce que moo leen gënal seen yaay ak seeni sëriñ ak yooyu ay studio Fall politicien boo gis mbooloo la bëgg ak ku ko topp politicien yëpp buñ sañoon mbooloo bi Ousmane Sonko wax am ñu laa leen def leen ak dindi leen ñu koy def léegi ñoom nan woote ba xam ñun di leen wuy ji ñu ngi leen nii di leen woo ci yoon ak yooyu nan woo askan wi ba xam dina leen xeexal Ousmane Sonko day woote gaa yi génn léegi ñoom nan woote balaa maa dee sax ñuy taatam faloo naan waa non nous sommes des républicains ñun duñu génn xale yi du loolu bu leen leen woowee xale yi duñu génn loolu laa lay wax. Sénégal non lim leen jaraloon daf ñoo jaraloon lu ko ëpp donc ñun dañuy on va se battre pour que
li lépp li nga xam ne sénégalais espoir boobu lañ amoon ci ñun yaakaar boobu lañ amoon ci ñun ñu bañ ko tas duñ ko tas bon kenn tapotewul kay mais garaawul live politique la donc Seydina Ousmane son excellence Diomaye yal na leen yàlla sàmm woyofal leen liggéey bi da leen koy woyofal sax parce que da ngeen am équipe bu am jom da ngeen am des ministres très courageux da ngeen am des jeunes ministres yi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal mais da ngeen a inculqué ci bopp sénégalais yi jubal jubanti da ngeen a inculqué ci bopp sénégalais yi nekk alal kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey te loolu la ñu gëm micro trottoir yi ku ko déglu ku ko seetaan nga gis ne sénégalais yi léegi dañoo yeewu ils sont devenus matures ils sont mûrs xam nañu fi ñu bëgg a dem xam nañu li na fa yóbbu xam nañ ne une révolution ne peut se faire sans sacrifice xam nañu loolu ils sont conscients de ça. yow daal xuuru xare yow lu la neex defal ci réew mi procureur du la woolu juge du la woolu juge d'instruction du la woolu kenn du la woolu Abdou Karim loo def dagan na parce que dépense tabaski ngay daw on se connaît on parle le même langage on se connaît moo tax ngay jug di tëkkale sa bopp ku sell yow dinañ la dóor ba nga xam ne dóor nañ la yow Abdou Karim xanaa man mii man munaa mii ma dem élection locale ma ndax yow ñu dem élection locale ma rakki sa Sénégal ba mu set benn voix doo ko am ngay tëkkale sa bopp ak Ousmane Sonko yow xamoo sa bopp dangaa am sens pro nee na c'est interdit la politique pénale c'est zéro tolérance dorénavant dans ce pays kon sinon yow Abdou Karim Gueye xurum xaar ma watool la yow say baaxu maam te yabaate nga xamoo sa bopp j'ai pas du tout aimé ba pare man li ma énervé Abdou Karim li ngay fen ça me dépasse aux surfaces universelles ça me dépasse c'est-à-dire tu mens et tu crois à tes mensonges tu mens tu sais que tu mens mais tu continues de mentir et ça m'énerve quoi yow lan la Abdou Karim lan la toi tu n'es plus en référence on t'écoute plus kenn joxatu la bopp nit ñi nawlootuñu la say lamp dafa fay tu deviens pathétique tu es ridicule chaque jour xoolal yow sorti boo mënti def yaa ngi ridiculiser sa bopp fur et à mesure que tu détestes Ousmane Sonko fur et à mesure que tu deviens beaucoup en plus ridicule et lamentable et pitoyable chaque jour que jëfee en bi ngeen am ci Ousmane Sonko day tax yéen kenn du leen nawloo vous êtes bête tu es bête Abdou Karim man tu m'énerve Abdou Karim yow Sonko may na la sens de maa ngi dem ba la prochaine. sénégalais jox nañ leen temps am nañu confiance ci yéen nee nañ leen ngeen doxal te xam nañ ne lépp lu ngeen di doxal dinañ ci gis suñu bopp lépp lu ngeen di doxal c'est pour le peuple sénégalais parce que da ngeen a bëgg un Sénégal souverain un Sénégal pour les Sénégalais et par les Sénégalais et on va vous accompagner dans ça mais patriotes de grâce bàyyi leen di accepter les distractions lépp lu jóge ci ba APR distraction la. Fatoumata Ndiaye Fouta Tamp mii nag ngeen di taf di ko ñaanal clémence naan nañ ko ketal man yal na leen yàlla dimbali ci li ngeen bëgg si seen problème la man sama yoon nekkul ci loolu duma ci dox duma ci wax mais dama leen a bëggoon a rappeler rek ne kooku mooy kan ci ñun dama leen a bëggoon a rappeler Fatoumata Ndiaye mooy kan ci ñun loolu laa bëgg ngeen xam ko Fatoumata Ndiaye mooy ki njëkk a taxaw saaga ndey Ousmane Sonko fii dem sulli baayam ba ci àllaaxira saaga ko saaga yaayam saaga ay jabaram ak ay doomam fenal ko ne góor jigéen la kooku moo ko fi njëkk a def léegi nag dama bëgg a xam yéen Fatoumata ngeen am yërmande wala xale yi dee pour ce combat là ñooñu ñoo leen war a gën a ñor wala Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi benn mythomane fenkat boo xam ne day taxaw di fen bu ko neexee mu weddiwaat ko di victimiser wu te du victime parce que magum jëmm boo demee ba génne say taat ba ñu génne la ko loolu yow la engagé sa problème la ce n'est pas le problème du peuple sénégalais magum jëmm nit yaay yar sa bopp nit yow yaay yar sa bopp te lii distraction la te bu ma leen nee distraction la rek xam ne distraction la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dara safu ko buñ ko joxee 5 millions wala 1 million sax xeebu ko mun na jaay ndeyam ak baayam 1 million buñ ko joxee xeebu ko te lii nañu dem ba ci biir di ngeen xam ne mais lan moo tax vidéo yi kañ la ko amoon kañ la amoon vidéo yi lan moo tax mu génn ko moment bii nga xam ne on parle de cour des comptes de haute cour de justice et de l'Assemblée nationale lii génn lan moo tax boobu ba léegi génnewu vidéo bi mais vous ne vous posez pas les questions ñoom ñaar xuloo nañ fi xuloo bu gën a metti bi ñoom ñaar toog nañ ci live bi saagante ay ndey ak baay ñoom ñaar weerante nañ fi te vidéo yi génnul
kon léegi vidéo yi lu tax mu génn moment bi est-ce que vous ne vous posez pas les bonnes questions pour trouver les bonnes réponses mais lan moo tax du ngeen nekk ay nit kii nekk di victimiser wu ketaloon ngeen ko fi li muy jëndee géej ak yéen a ko ketal yéen patriote yéen a ko may yéen a ko may man soxlawuma ko bugguma lu muy jaay xooluma ko gisuma ko intéressé wu ma et je la déteste ndax ces propos malsains yi mu jël teg ko sama kaw leader intéressé wu ma calculé wu ma ko dunduma ko bugguma xam dara ci moom mais dama gis yéen ñëpp ngeen koy tax ñi naan nañ ko ketal ñi naan nañ def lii ñi naan nañ def yéen matu leen wayu leen yal na leen yàlla soppi bañ leen def ay golo parce que yéen ñi dee sax da ngeen a war a am gàcce yéen tey ñi dee ndax combat bi da ngeen a war a am gàcce am lu ngeen di rus ndax ñooñu mais tey bu ngeen jógee ña doon saaga seen leader ñi doon xas seen leader ngeen ñëw taxaw naan da ngeen leen di dimbali ah yéen est-ce que ça va salaamaaleykum patriotes yi ziar naa leen bu baax a baax donc président Ousmane Sonko man moom laa tuddee léegi borom fauteuil bi comme moom bu toogee ci fauteuil gars yi mer bu doxee ci tapis gars yi mer bu yéegi ci avion présidentiel bi gars yi mer donc temps yi gis naa ni fauteuil bi mooy dagg xolu nit ñi donc moo tax man ma tuddee ko borom fauteuil yi. may leen nit ñi jàmm ngeen nekk ay nit yéen proche bu rusu amul woon bu rusukaay chaque jour mu génn remettre leen à l'ordre chaque jour mu génn wax ak yéen dafa am lu muy rus ak lu muy jomb rek mais bu dul woon loolu chaque jour mu génn wax ak yéen parce que chaque jour ngeen teg ko gàcce te waxoon na leen ko nee na yéen émotion ngeen di demee da ngeen ku leen bëgg a yàqal day bàyyi ba ñeen ñëpp ngeen toog mu ñëw taxaw ne lakk fee mi ngi lakk yéen ñëpp ngeen daw dem ca lakk ga mu dugg taal seen kër effectivement il avait raison parce que ñun ñi ñuy def du yëfu nit man bu ma gisee ku taxaw naan dama yërëm Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. gis naa sax ci léegi yéen këru diine yi sax ñu ngi commencé di siisu léegi di alal dama yaakaar ni Ousmane Sonko day nangu teel i taalibe gi yooyu xam nga nag xale yi nag ñoo gaaw ci ay baas dugg ca wàññi togg ay xew-xew religieux yi yeeg yooyu yenu siège yeeg yooyu xam nga xale yi ñoo ci mën dégg nañ fi lu ne naan kii ngeen di topp un vulgaire violeur Ousmane Sonko yàlla guddal sa fan yàlla la yàlla may kattan wallahi yaa éveillé conscience te yaa nu génn ci njaam Ousmane Sonko jubanti laa wax. xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum. nag da ngeen a neex a nax parce que yéen fëkk daf leen a yóbbu parce que seen patriotisme dafa des képp kuy jàppale Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi képp ku gëm li mu gëm képp kuy jàpp ci li muy def yow doo patriote nekk leen ay nit l'ennemi de mon ami est mon ennemi et je le combats l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami c'est mon ennemi et dama koy combattre quel est votre problème yéen patriotes yi